Seydina def na fa xëy muy waloore moo leen moom Sëriñ Mbàkke Soxna loolu woon ci sama loon ci sama loon ci sama ba ci seeni seexeey yaa ko taaw yow mi taawoo kitaabu tawfiq Mbàkke ba Jurbel ko fi gis muy tuseey sabang la yore ku la bay noo xuuse Sëriñ Mbàkke Soxna Lo taara kon taari yaa ngi nii borom tëjëf si Moodu Mustafa taara gane fan baayam taara si Mbàkke doomam taara kon taari yaa ngi nii borom tëjëf Mbàkke ba Jurbel Mbàkke ba Jurbel yee Mbàkke ba Jurbel ay waay Mbàkke ba Jurbel ko fi gis muy tuuse sabam la yore ko ne ba noo xuuse ay mu def ci réew mi moo yore Sénégal ay mu def ci réew mi kuragu mu faj ko mooy te biibo lokota waayo mooy miibo ma rahmatan lil alamin sirise ma rahmatan lil alamin sirise ay waay maa ngi nii aw madara Daarul Xudoos def na fa xëy muy waloore moo leen moom déglu ma wax la ma liggéey na faay nga xam ne Seex Mbàkke ñëw laa ci biir ndaam wa fi li mun jaali wasan na boolu seyni moo jaamu Yàlla ba jent Yàlla asa wajar la sa Mbàkke biir na mooy maami Sëriñ Moodu Jàkka Njaay Sindar Asan Njaay mi may bëgg a waya Bamba ko ñaanal Sindar Asan Njaay mami mu Jàkka Njaay mi taalifal Bamba yaay taalifal Bamba muridi di bëgge Sindar ku jaamu Yàlla ba jeex te Yàlla asawa jalla samba ke birina Sindar Asan Njaay ku nekk awiyo doo janne doo jow doo moy ta dew bew samba ke birina Sindar Asan Njaay léegi nag wax naa ko moo tax léegi nee naa ko man dangi ne ma fi déet baax na ndax kilifa yi dina ñëw wasal baax na ki yow habli bi jaayi man huwa al-muxtaar wa dunya wa uxra xayra ma ahtaru wa habli bi jaayi man huwa al-muxtaar wa dunya wa uxra xayra ma ahtaru wa huni ani saytaani ya jaliil wa mazkani wa kullu ma ahulu wa yallahu ya hafiisu ya sal amri ya faiqal xalqi ma an bil qahri nafsi
nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wa dihatun abad wa hakaza dunyaya ma uhraya fa fi ima an nisri fil rasaywa wasrif asaba nari an jumlati man biyata'allahu minam naisa manwa wa jumlatil ikhwani min aqaribi fi tini aw fi dini wal ajanibi faliyakun hisnan wa dahban ya samad tawallani wala takilni li ahad warham jami al muslimina abada wa salliyan wa salliman nasar mada ala muhammadi wasilati laka waliyabun al khitam indaka wal tadrifi salata li sahaba an alihi wa habli al ijaba wal tadrifi salata li sahaba an alihi wa abli al ijaba. mbokk internet Khelcom Matin TV ak Leeri TV yéen ñu ngi bàyyi xel ci partout dans le monde tey nag ñoo ngi fii ci Taïf fekk bi ci Serigne Mbaye Lo ñàkk sikk ci màggu Taïf gi nga xam ne baaxoo na ko amal at mu jot tey nag ñoo ngi fii ci Taïf màggal Taïf édition 2023 seet si Serigne Mbaye Lo ñàkk sikk sunu xarit sunu wóolare sunu lépp dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk internet Leeri TV ak Khelcom Matin TV yi ginnaaw bi nga xam ne journée tey bépp mën nañ ne màggalu Taïf bi lañ yendoo ba ci guddi gi nag ñëw fas yéene ànd ak waxtaan boo xam ne spécial lay doon sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax. bismillahi irrahmani irrahim sukri li rabbin karimin kaana shakkara wartaji minhu fi daarin abkara waa Leeri TV ak Khelcom Matin TV noo ngi leen di ziar bu baax di ziare sëñ Modou di ziare mboolem waa Leeri ak waa Khelcom Matin di leen sant bu baax a baax ci kóllëre gi ndax yaakaar naa jataay du tey noo ngi lay delloo nuyu bu baax a baax a baax. jërëjëf am na solo sëñ Mbaye tey moom kenn du laaj lan moo waral bis bi màggalu Taïf gi nga xam ne moom lañ xëyee tey te képp ku ne sëñ Mbaye Lo sam xel dem sëñ Mbacke Soxna Lo mu koy amal ak màggal tey gi bisu tey bi lan nga ciy yëg. waaw sëriñ Modou noo ngi lay ziar bu baax a baax bisu tey bi day mbégte rek ak kontante di ci yëg li ab jaam buy sant boroomam di yëg te sunu borom ma wax ne bu ngeen ma santee ma dolli leen layin sakartum la asidannakum moo tax bisu mbégte buñ sañoon bis bi dañ koy woote di ci ànd ak mbokki taalibe bi chaque année waaye comme xam nga màggul Taïf moom 11 mars lañ koy jàpp buñ diggee bi biir daan ci waxtaan nu fas yéene di ci amal sunu cantuk bopp nag ginnaaw bu dee cantuk am ma ñu def ko sunu cantuk xaas di sant borom Taïf mi nga xam ne amuñu leen lu dul moom mi Sëriñ Mbacke Soxna Lo jërëjëf jërëjëf am na solo mel na ni bii mooy ñaata édition nga xëy ngeen koy amal ak sa cant bopp gi nga yaa ngi amal mbooloo mu bëri di la wuy si mel na ni kóllëre gi nga seq nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel ba ndax heure boo wootee ñu wuy si la te liñ naan woote nit ñi wuy si la dafa neex lool. waa jërëjëf waa xam nga màggal gi nag xam naa bi may jàng laa commencé woon di ko woote ndax 2015 dama daan def bu màggal gi jotee may woo sunu waa classe ñëpp jamaya bi ñu ñëw buñ ñëwee bu ngoon ngee ñu def waxtaan def ay siyaariya kon ci loolu la commencé woon ñu koy woote diggante 2015 ba léegi kon lu yàgg la ñuy jàng daal lañ ko commencé woon di ko def nii ci kër gi tey ñu dem ba di ko génne ci mbedd bi di ko baas jànkat yi di ko fanaane macha allah am na solo jërëjëf mu mel ni Taïf kenn du ko wax te waxut taarix ndax mën nañoo xam lan moo waral màggal Taïf bi lan mooy taarix bi dëgg-dëgg waaw xam nga kan moo ko njëkk màggal xam nga màggal Taïf moom dafa amoon ñaari màggal dafa amoon le 2 amoon màggal ndongo yi moom la ñuy wax 11 mars bu dee le 2 la Serigne Cheikh ñaari fan di rakk di jaam moom la wuy ji woon waaw lislaam di jooy li bég te naan léegi mu baax kon dañ daan woote ñaari màggal damay jégalu rek di nuyu sëñ Abdou Khadir Mbacke sama xarit bi nga xam ne dugg na ci biir incha allah di ko ziare bu baax a baax moom li ma doon wax léegi rek yaakaar naa am naa nataal yu ma yor yoo xam ne 2015 bi ñuy jàng moom moo doon def waxtaan wi xadir sëñ Abdou Khadir Mbacke macha allah kon noonu la demee léegi ñaari fan lañ ko daan rakk di gàmm lañ daan màggal buñ màggalee ci ñaari fan yi bu ndee ba 11 mars ñu màggal waaye mu daan am ay jafe-jafe ndax xam nga weeru wolof yi
parfois ñu xëy rek ni suba la benn fan wala ñu jekk-jekk ni suba la ñaari fan mujj nag ñu boole yëpp def ko ci 11 mars bi di màggalu ndongo yi jërëjëf macha allah am na solo mel na duñ la tee ndax sa temps bëriwul mais jamono ji gis nañ ne da nga ko xaw a yokkaat ndax comme ni nga ko waxee dañ ko daan commencé di ko def ci biir ba yàgg ñu ngi def ci biti mel na ni yaa ngi ciy organiser leneen suñu mbay loolu kenn du ko wax tudd taalif xanaa dana am loo xam dañu ko may suñu Mbàkke Soxna Lo bala ñoo tàggatoo rek tàgguwaale mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ko doon seetaan waaw suñ Mbàkke Soxna Lo kuy murit na nga dégloo ñu dellu bàkk kay tagg doomi gaynde sëriñ Mbàkke Soxna Lo sunub sang sëñ Mbàkke lañu yaakaar tey ak ëllëg te mooy dëgg doomi gaynde du maasu njoloor du maasu aw yëg borom tayif dafa jar way di bàkk ngir yayoo na ko moo waral ba nu jël suñ pilim di jooy ko mooy dëgg moo doon baayam seexu gaynde fan ma cig dëggal gëm Bamba tey rey mam ja Moustapha rek la bëgg taaru lool tabe lool yaatu lool ki lee rafet jikko ak tabe ma waral dëkk bi ku ne fi daa dikk réew mi waa ji fi mus jaxle taa ifay fa ngay dikk yàlla def na fi ñaaree ku ñëw fi faawu danga ko am moo di yàlla ak kollu ndax bernde yu dul dak pom banaana orange mandare ki ceeb yi niin bat xar gileem xatiba lëg la weeg kéwal gidaar yëkk sëñ Mbàkke ku ko soppul ba saa taxaw ku lay rek sëñ Mbàkke ko soppul ba saa taxaw ku lay ram sëñ Mbàkke ku ko bañ dóor na ab loxoom ci ak yëkk jërëjëf macha allah am na solo mel na ni kon buñ xëyee jàng na fi ay kaamil wàcc fi jàng fi kaamil jàng fi xasaayit loolu lépp rek ñu koy sante sëñ Mbàkke Soxna Lo kàddu yu cant yi ak kàddu yi nga xam yaa ngi koy dénk mbokk internet Leral TV yi kàddu yi nga xam bëgguma ko sant mbokk taal bi xam ñëwoon nañ ok jërëjëf comme niñ ko waxee ñaan la woon rek bu ñu xëyee def nañ ay ñaan waaw dañuy sant bu baax a baax képp koo xam ne ñëw nga ak ko amoon yéene ñëw di sant sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi Amérique Serigne Aliou Diop ak ñi féete foofu waaye di sant nag ñuy ferawoo côté Espagne bi ak ñi ne Italie waaye di sant ñu ne Allemagne sëñ Pam Mbacke Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci bitim réew waaye di sant nag ñi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bi ñi nga xam ne ñi ngi Sénégal ñuy wooteek addee jéeg yëpp di sant nag sunu sëriñ si nga xam ne yàlla baax na ñuy ñëw sëriñ Abdou Khadir Mbacke mi ngi nii sëriñ Cheikhouna moom sëñ Jili Gànnaar ak mboolem kilifa yi fi ñëw sëriñ Abo moom sëñ Cheikh Thioro moom sëñ Baara ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñëw nañ fi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf sëñ bi sant tamit waa Leral TV yi nga xam ne seenu baax xat na lool waaye ñu ni bala ñoo dem rek soo ba léegi yéen a ngi fi jël reportage yëpp ni bala moo gudd lu gàtt rek da nga ñu may ci ay 5 minutes tuuti ñu waxtaan kon noo ngi leen sant baax di leen gërëm jërëjëf mbokki internet Leral TV ak Khelcom Matin TV ñoo ngi woon fii si Taïf àndoon ak sëñ Mbaye Lo ñàkk sikk ñu fàttali ne dinañ ànd ak jàngkat bi nga xam ne moom tamit ci kër gi la jàngkat xasaayit macha am na solo lool di ànd ak buñ paree dina wàcc base ba ànd ak jàng xasaayit ñoo ko war a fanaan di fàttali ne jàngi day fanaan ak yeneen jàngkat yoo xam ñu ngi ci base bi di waajal rendez-vous ci beneen màggal incha allah mbokk internet Leral TV ñoo ngi fii si Taïf ci programme sëñ Mbaye Lo ñàkk sikk bi nga xam ne moom lay amal bi set ñu fekk fi Serigne Ibrahima Lo mu ñëw doon xarit ci sëñ Mbaye Lo ñàkk sikk bi ñu ngi lay ziare bu baax ñu ngi lay ziare bu baax waaw noo ngi lay fay gis nañ la nga ñëw si bisu sëñ Mbaye Lo ñàkk sikk bi lan mooy sa teewaay ci bis bi waaw sëñ Mbaye dañoo bokk kër gi ñuy samay doom di sama xarit mook Ablaye Lo ak i rakam yàlla dogal may doon seen papa bokk ak seen papa ndey ak baay waaye defuma leen doom xarit laa leen def ndax melokaan wu ma gis ci ñoom mu wér ma ne ma ñoom nin mel su ma ko meloon su ma tëddee danaa nelaw ma koy sant bu baax sant gi nag dañ koy commencé ci Abdoulahi Lo bu dee ci gone yi mooy seen xalifa ñoom ñëpp kon sant gi foofu lay commencé wàcc ci Ahma Lo ak Serigne Baye ak mboolem njaboot gi ñëwaat ci ñi nga xamante ni ñooy waajur yi di Serigne Dame Lo di kilifa kër gi Serigne Moussa Serigne Badj Serigne Mame Dame Serigne Cheikh Darou Lo man maay donga bi di Ibrahima Lo waaw man maay caatu kër gi di toll ci yóneen comme maase xale yi kon kaddu cant yi cant ci mag ñi la jóge ñu kontaan lool ci gone yi am ci ñoom yaakaar it di leen ñaanal rek ci barke Serigne Touba fu ñu bëgg a àgg yàlla nañ fi àgg bu dee wàllu soxna yeet amuñu seen fay mi ngi commencé ci soxna Ami Gueye soxna Khady Seck soxna Ami Diop ak mbooleem soxna yi ba ki ci mujj muy sama soxna di caatum kër gi
taxawaay bi rafet na macha allah yàlla nañ ko def ay ati at di siyaare mboolem ku fi teew ci jàng yi ku jàng ak ku jàngut yéene ci xam nañ ko waaye yàlla mi am pay te ku mu fay nga amuk fay yàlla nañu boole fay di siyaare sama gaay yi nga xam ne dañoo jóge ba Mbuur ngir sama jëmm ji rek Moustapha Mbuub ak Modou Mbuub te fu ma nekk fekk na ñoom kaddu yi daal muy gudd muy gàtt kaddu yu cant lañ. jërëjëf seen liggéey rafet na macha allah. jërëjëf yàlla na yokk ci barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf. waaw kay ba tey ñoo ngi fii si ñett gi wax Sëñ Mbaye Lo mi ngi koy amal ci waxtaan kaddu seet yi nga xam ñu ngi koy amal ci Sëñ Mbaye Lo ñàkk si ak kilifa yi nga xam ànd naag ñoom ci liggéey bi ñu fekk fii xaritam doomu ndeyam Xaadim wala Sëñ Xaadim ñu fekk programme Sëñ Mbaye Lo ñàkk si kii bi yan kaddu ngay seet Sëñ Mbaye. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu waa adduna bi di nuyu ñëpp ñëpp jàmm di ñaan suñu kàddu yi ñuy yëkkati mu fekk ñëpp ci jàmm ñun tamit ñu bàyyi ñu ci jàmm bu baax a baax a baax a baax suñu diggante ak ñàkk sikk nag mën naa ne bu ko doon wax fi la ñuy fanaan ndax mën naa ne ñoo bokk woon ab jànguwaay bu nekkoon maa ngi moom lépp rafetal wax dëgg yàlla macha allah mu nekk ku baax ku woyof koo xam ne maanaam dina defal chaque jour day bëgg moom moo koy defal day bañ maanaam moo ko gënal moom nga jël sa alal di def ci moom mu nekk ku baax ku woyof loolu wax dëgg yàlla moo waral tey ñu def déplacement ba fii nii ni ma ko waxee ci biir rek bu noon darngu sax jógee Touba di darngu ci télé bi ba ak si biir dana darngu ba ñëw ndax moom moo ñu ko ji fa tabarakallah waaw kontaan na loolu wax dëgg yàlla ci bis bi ñooy la am nag sëriñ bi occasion bi sëriñ Xaadim ñu koy gis ci TikTok bi lan moo ko dugal ci TikTok waaw kañ la commencé waaw TikTok de xañ na maanaam ci leen feeñee waaye nag xañ na yàgg nañ ci mbirum théâtre ak yu demee nekk noonu waaye nag TikTok dafa nekk loo xam ne pour nga gaaw a fés tamit ci nga mën a jaaree ba fés waaye nag avant loolu daana dem ci théâtre lu bare bare bari ba toogoo ba bi nga xam ne fi la daan jàngee bépp xaxaa bu ma saan am rek daanaka mbokk ñuy sélectionné ñu joué théâtre rek yooyu noonu mën naa ne xorom gi daal natt daal la waaye du loo xam ne tamit dañ koo ñor di wala dara. mais koor gi mi ngi ñëw yéen artiste comédien sa yaram la waajal yow. waaw koor gi moom comme ni ma ko waxee woon daaw rek ren lay dàq bu soobee yàlla ndax li ma gis nii maanaam mën naa ne bande annonce bi ma gis nii ñu ko def ci koor gi bande annonce bi bu dee spectacle koor gi noonu la nar a mel man damay daa dem ci waa gëstu si ànd rek bokk ci Baye Fall comme yow samay xar la ñoom benn la. ok baax na ko ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant yéen tamit waa xel ko waa Leeri TV waaw incha allah dañuy am plateau bu soobee yàlla ndax xam naa li ma bëgg wax lépp boobaa incha allah ci loolu lay xar waaye yéen waa Sénégal yéen ñëpp da ngeen xaar kon waa da ngeen ma ci xaar bu soobee yàlla incha allah dinaa def plateau bu mag sal xaftaan bi ak weer yi ak mbaxane yi yëpp bu ko defee nekk fa ne man xam naa ne ok jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk antan Leeri TV ba tey ñoo ngi fii ci Taïf ci catu Sëñ Mbaye Lo bi nga koy amal ñëwaat fekk suñu sëriñ bi kilifa gu baax gi ñu fekk ci raay bi Sëñ Mbaye Lo bi yan kàddu ngay seet Sëñ Mbaye Lo. waaw ginnaaw bañ leen nuyoo siyaare leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax sama digganteeg Sëñ Mbaye Lo dafa nekk diggante boo xam ne diggante bu yàgg la boo xam ne lépp rek yàlla daf ko lal ndax bu fekkonte ne dara waralu ñu seq yenn jotaay yi kon yaakaar naa tey duñ ñëw ci bis bi waaye ak mbaaxam ak ubbikoom ak yéene ñëpp jàmm moo tax tey ñu gis ma ci bis bi nga xam ne Ndakaaru laa jóge bàyyi yitte yi ma amoon yëpp ngir jëmmam ji loolu nag li ko man du lenn rek lu dul yëg-yëg boo xam ne am na ko ci doomu aadama yi loolu moo waraloon suñu teewaay ci bis bi. am na solo mu mel ni sax ngeen loo xam ne waaw sama digganteeg moom nag diggante la boo xam ne Serigne Touba rek moo ko waral ndax ci taalif Serigne Touba lañ xamante man ak moom waaye dafa dem ba nga xam ne suñ diggante man ak moom dafa ëpp loolu bu xewlee damay dem bu ma xewlee itam day ñëw màggal Touba li mi xat bari na fay mbokk lool waaye bu ñëwee Touba sama kër lay dal day bàyyi mbokkam yëpp man itam Taïf gi bari naa fi mbokk lool waaye bu ma ñëwee Taïf du ma nekk fudul ci këram gi kon yaakaar naa suñu diggante taalif moo ñu boole waaye ak njub ak dëgg ak laabi ak yaatu bu nekk ci moom moo tax suñu borom sàmm diggante ba léegi.
duñ la am ba bàyyi nag te doo ñamal ay béy yoo xam ne ñu ko may. waaw loolu nag xam naa dañ koy leb ba beneen yoon rek incha allah beneen yoon rek incha allah ñu bàyyi ko xel waaye ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal tawfeex di ñaanal seen site bi suñu borom def ci ak yokkute bu baax a baax incha allah. waaw jërëjëf rahmatullah mbokk yi Leral TV ba tey ñoo ngi fi Taïf ñu fekk sëriñ bi suñu maara bi nga xam ne mooy borom joori joori mu ànd ak suñu maire ñàkk si organisé ak kat nit ñi wuy si leen yan kàddu nga yëkkati pour sant mbooloo mi. waa kay a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim noo ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye de kàddu yi du gàtt ay kàddu cant lay doon rek yéen ñi nga xam ne yéen a fi fësal bopp ba léegi ak ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi yëpp initiative bi nag dañ ko fay fekk ndax bis bi bisu sëñ Cheikh Mbacke la sëñ Mbacke soxna sëñ Modou Moustapha ñu koy màggal fii 11 mars ñun itam nag comme dañoo am wàll ci sëñ Mbacke lu ñu am moom la moom moo ñu defal lépp ñu dëkk fii ci dëkk lépp lu ñu sagoo tey mu defal ñu ko moo waral ñun itam bu màggal gi jotee ñu jël suñu alal jël suñu lu ñu am rek def ko ci bis bi ngir taxawal lii delloo ko ci njukkal waaye sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax loolu rek mooy initiative bi di ñaan suñu borom ñoom fa ñu tudd suñu borom yokk leen ay xéwal te gën leen a defal ay tawfeex yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw tamit dafa seen bu baax loolu suñu borom gën leen a kàttanal ba lii ngeen di fesal nii ñu doon télé bu mag a mag a mag ndax ñi wane lu baax dañ leen a war di wax ngir ñi nga xam ne lu moom la ñu wane kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. mais sëñ bi ku la xamul dégg nga nag duñu am ba bàyyi dañuy wax réew mi suñu ko jamono ji. waaw yëngu nga am ci réew mi. waaw yéen kilifa diine yi. waaw su jotu ngeen wax. xale yi ñu leen bàyyiwaat xel. waaw kay loolu tamit lu am solo la ndax bu ñu dajee ci barab yu mel nii ak fi réew mi toll war nañoo wax donte ñaari baat ci réew mi ndax ay citoyen lañu te ci réew mi lañu dëkk te it xañ na suñu borom am na lu ñu def ci ñun kon bu ñu gisee dara war nañu ci mën a wax waaye daal ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi te di moytuloo ñëpp li nga xam ne tamit ñoo topp ci politiciens yi ñu gën a góorgóorlu ci seen bopp gën a farlu ci seen bopp ndax nag am na loo xam ne doomu aadama bi soo dawee jëm ca da ngaa war a xam lan la ba pare nga doog a daw jëm ca waaye ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy politiciens yi ñu yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci di leen topp di leen daw ngir dab seen bànneex te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk muy ñu nekk ci côté gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir ñoom ñëpp rek nañu jéem a comprendre réew mi ndax réew mi tàng na te day gën a tàng nag te it jii di ñëw nii képp koo xam ne maanaam gënoo farlu ci sa bopp boo woyofee bopp rek lu bare bari mën naa dem ci sa kaw. waaye sëñ bi. waaw ñu sóoraale ko bu baax a baax. dañ ko sóoraale bu baax a baax daal. baax léegi ñu bàyyi nga tàggatoo rek. waaw kay ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñëpp ñu fi teew. yow moom xam naa ne après dina am sa numéro parce que si son bi yaa waxtaan ci réew mi. waaw dinaa bàyyi sax dina ko xam ne gën a waxtaan rek bu soobee yàlla. incha allahu rabbi xam naa xam-xam yi tax rek waaye sox nañ bu baax nag. waaw jërëjëf waay. wa rahmatulah ba tey mbokk indi Leral TV ak Khelcom Matin TV ba tey ñoo ngi fii Taïf ci programme suñu maire ñàkk ci bi mu ànd goog suñ Mara Joni Joni organise lu mel ni ñu gis fi nag suñu kilifa gi nga xam ne moom it jàngir xasee la mais tamit day yëngu ci wàllu national day ñaan sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax. ñu gis la nga ñëw si programme suñu mayloo ñàkk ci bi yan kàddu nga yëkkati pour sant ak sa diggante suñu mayloo. waaw kay ñu ngi leen di ziare bu baax di wax ne sëñ Mbaylo day koo xam ne daa am njariñ ci yoonu murit ndax ay kàddoom ak ay waxtaanam mboolem murit bu ko dégg rek ci ay taalifam da ngay xam ne werekaan la suñu borom def werekaanu boppam kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ñu ko gisee nag mooy ku am yar la ami teggin amum xel amum njàng yal na ko yàlla lafal cet kàlla. mais bu ñu gisee jamono ji réew fekk yéen kilifa diine yi lan ngeen di wax bu ñu gisee xale yi di yor benn fukk bi respecté kilifa diine yéen en tant que lan ngeen di. waaw tubaarkàlla nun moom ay jànkati xasida la na ci yoon wi waaye yàlla dogal na loolu lu ñuy bàyyi xel la ndax kilifa yi moom rek la ñu am gone yi képp koo xam ne suñu borom dogal na ne nga topp jamono akum riiram ba tax nga fàtte la say maam àndoon ak sëriñ bi ak fa say maam nekkoon ak pas-pas yu njëkk ya murid yi yoroon yu mag ya nga bàyyi ko fi yéen a toppaat yenn pas-pas loolu moom gàllankoor rek lay doon loolu ñu ngi koy bàyyi xel baax daanaka saa yu sëñ bi joxee ndigal da ngay faral di gis ay gone yoo xam ne ci dëkk bi la ñuy dëkk Touba wala ñu dëkk Taïf wala ñu dëkk fu mën a dëkk rek waroon na yor pas-pasu murid bu dëgër
di doxe boo xam ne daanaka seen gàncax rek lay doon bu ko defee ñu ngi leen di bàyyiloo xel xam ne lu baax la doon ba tey la bonoon mi ngi bon pas-pasu murid saadix nag képp koo xam ne am nga ay waajur ñu ne ci yoon murid rek loolu la lay dégg nga dox ci te xam ne mooy may am murid li muy sàkku ci yoon wi tubaarkàlla. sa diggante sëñ Mara Jooni Jooni. waaw sëñ Mara Jooni Jooni day sama xarit di sama rak di sama royukaay mu doon gone ma noppi loxoom set bi mu waree jàng alxuraan dañ ko dugal mu jàng bi mu demee ba war a jàng arab ñu dugal ko mu jàng arab ba am bac bi mu waree dugg jàng xam-xam mu dem Mauritanie jàng xam-xam asrar ba man ko doon koo xam ne jëfam yëpp dafa rafet maanaam képp ku ko gis rek da ngay bëgg a jaxasoo ak moom te loolu li ko waral mooy defar jikkoom sàmm am njàngam sàmm nonoom fa séene tamit bali xew léegi bokku ji ndax yor na xam-xamu arab jàng na ba géejal su ko neexoon doxe weneen yoon te yoon moom ci doxe mën na ci am lim ci bëgg waaye moom ak taalibi rek ko ñor ak taalibi rek lañ xam ci moom ñi ngi ñaan suñu borom defal ko tawfeex ci daraje Cheikh Mour Moustapha barke sëñ Cheikh Gaynde Fatma barke sëñ Bakk Sonlo wa rahmatullah mbokk internet Leral TV Khelcom Matin TV tey nañ ba tey ñoo ngi fi programme Cheikh moom sëñ Mbaylo ñàkk Seck bi nga xam ne moom lay organiser fii ci bisu Magal Taïf gi ñu fekk fi Cheikh kilifa sëñ Makhtar Diop gën koo xam ci sëñ Makhtar Diop nugum ñëw fekk la bi nga taxaw sëñ Mbaylo mën nañu koo xam lan moo leen boole. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi ñu ngi lay siyaar te di la ñaanal jàmm te di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér waaye sëñ Mbaylo ñàkk si day sama xarit di sama sëriñ di sama kilifa di sama lépp di borom xam-xam bu mag maa ngi koy ñaan yàlla defal ko jàmm loolu rek mën ci bisam biir te muy sama xarit nag lool ëmb ma yàlla barke sëñ Tuubaa nit ku baax waaw loolu rek mën ci bisam bi waaye du leneen ak bëgguma ko bëgg loolu day mën ci bisam bi ak gis sëñ Bakk Sonlo bi te maa ngi koy ñaan jàmm nag sama xol seet na lool ci moom boo gisee en tant que koo xam ne mën nañu koo tuddee xale ci saahir mu organise lu mel nii yow en tant que ndaw lan lay def. waaw santaat sëñ Tuubaa rek maa waral waxee sëñ Moussa Ka ja tey sëñ Tuubaa du ne day gàccal démbam loolu la xale yi fi mu toll nii boo xoolee ñi fi teew ñëpp ñi fi gën a mag ba gën cee mag juróom fukki at la am xale yi ndaw ñoo fi nekk di taxaw di ànd liggéeyal sëñ Tuubaa bi kon ñoo ngi ñaan sëñ Tuubaa defal leen jàmm te yokk seen teraanga ci doole xes day sëñ Tuubaa ñun daal suñu xol sedd na suñu xel dal na ñoo ngi naan ñëpp jàmm te di ko sàkk ci ñoom waaw lii daal moom wax dëgg yàlla mbégte rek la may yóbbe ak bànneex ak xol bu fees maa ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk ci yéen waaw kàddu yi nag xam naa du gudd waaye yéen tamit maa ngi wax ñëpp bàyyi leen xel gis ngeen seen sig bii lëbbatuwun làqatuwun gumba sax mën na koo seetaan lu leer nañ ñi lay wane barke Sëñ Fallu forox lay geeg fërëm jeeg fàtti jeeg yëpp fi lay doone yàlla defal leen jàmm jërë ngeen maa ngi si xam ñoo bokk benn baay jërëjëf wa rahmatullah mbokk internet yi Khelcom Matin TV ba tey ñoo ngi fi programme sëñ Mbaylo ñàkk Seck bi ñu fekk fi ki nga xam ne kenn la ci moom wax dëgg yàlla muy genn wàllam ñu fas yéene seq ay kaddu seet yoo xam dina ko def sëñ Mbaylo mi nga xam ne genn wàllam la ba ku bañ nuróole ay yére rek loo xam ne képp ko amu leen lu ngeen mel rek du ngeen ko def sa diggante sëñ Mbaylo ginnaaw bañ la nuyoo. waaw gannaaw buñ leen fayee nuyoo wax dëgg yàlla di wax ci nit moom dana jafe lool mu wax ci boppam ndax sëñ Mbaylo wax dëgg yàlla bañ dalee ànd ba léegi dafa yàgg lool foo ko gis-gis ma foo ma gis-gis ko waaw loolu moo waral lii tey ñu teew ci bés bi mën nañu suñu bis ku ñëw gisoo ko day mel ne man maa moom bés bi ndax loolu moom wax dëgg yàlla ànd bu yàggale 2008 ba léegi xam nga ne loolu moom du benn fan du ñaari fan waaw loolu la yàlla dogal tey buñ tewee ci bis bi rek ñëwal fii ci Taïf di jéem a pour ànd ak moom màggal gi muy màggal ci suba ba léegi ñi fi teew gis nañ ne alxuraan di xasaay di lépp luñ fi ñaan ñu ngi ñaan suñu borom mu jotale ci way daw la ñuy ñaanal ngeen gis ko nii nag mu egsi fii tey daal ñu sant yàlla daal di ñaan mu gën a continuer di leen sant bu baax seen taxawaay yéen it gis nañ leen boobu ba léegi yéen a ngi fii di leen sant di leen gërëm mën naa leen a sant mën naa leen a gërëm ci kàddoom ndax benn lañ li naan rek bisa samedi ak dimanche leen bis doxal ci diggante bi wax dëgg yàlla ku ma gis rek day mel ne gis nga ko waaw kon sant nañ leen bu baax di ñaan lii nag mu gën a yokk suñu borom taxaw leen mu gën a jëm ci kanam ban leen ñu dégg fu ne waaw taxawaay bi rafet na lool macha allah. jërëjëf ñu àndoon jëwriñ ñi nga xam moom sëñ Mbaylo mais ba tey sëñ Mbaylo gis ngeen mel na ni koo amul yenn xalaax yi du ngeen dem bay nural ay yére sa digganteeg moom ndax mën nañoo xam fan la commencé ak lan moo ko waral ak ba xam lan moo leen boole dëgg-dëgg daal. waaw boole bi de xëy na dañ naan lu yàlla dogal la rek ndax guddi leen daje xamante wuñ ca guddi ga ca la lépp commencé
guddi gi ñu war a defee examen certificat shahada ibtidaaiya fii ci Taïf lañ dajee ca lañ xamante ba léegi ca la liy juddoo xëy na daal yàlla ko dogalee noonu rek suñ diggante muy nit ku baax te neex a nekkal waaw loolu moo tax nga gis fii ñu ngi fi gis ñi ñëpp ubbeekoom moo tax mu am ñëpp waaw loolu la xëy na ñun buñ meloon na moom ba léegi bu fekkoon ne ñun la mel relation bi du egsi fii waaye nag comme moom bi la yàlla bindee mu yaatu mën a ëmb ñëpp mën a kaf ak ñëpp di ko sant bu baax rek di ko gërëm di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex waaw. jërëjëf mel na ni kàddu am na solo kàddu seet yoo xam ne wax dëgg yàlla liñ naan am na bu ko nit waxee morom ja rek kenn du ko wet ndax ku dem ba nural ay yére loolu xam nga ne jom mën a dépassé na ay xarit mais ay doomu ndey lañ ko wax dëgg yàlla. waaw wala dañuy faral di wax ne uude matut seede ci béyu wopp lu mu wax ñu ne der bi moo tax waaw moo tax moom comme ñun matuñu moom ci seede loolu la ko waral waaw. jërëjëf sama cameraman ñu ngi lay ziare bu baax di ziare gars yëpp xam naa di leen jox rendez-vous ci beneen interview ñu war defaat ak yeneen gars yi rek incha allah. mbokk internet Khelcom Mater TV ak Leral TV ba tey ñoo ngi fi programme Serigne Mbaye Lo ñàkk si bi nga xam ne mi ngi koy amal ci Màggal Taïf bi ñu fekk ay beneen wëlëre boo xam ne ci wëlëre si Serigne Mbaye Lo sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax. ok asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit di mbokki taalibe ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ziar ak nuyu bu baax a baax. ñu ngi leen programme Serigne Mbaye Lo ñàkk si sa diggante Serigne Mbaye Lo ak yéen kàddu nga yëg waaw Serigne Mbaye de comme ni ko ñëpp waxee rek sama xarit la sama mbokk la aussi ndax dañuy wax ne maanaam mbokk goo gis xarit da caa am man yaayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay kon xam nga loolu mbokk la waaye nag dafa yàlla dogal mu wëlbati doon sama xarit ba ñuy gone ba tey ñooy ànd ba ñu nga ma tey xëy na ñi fi nekk ñëpp ci jotaay bi même si mi nga doon internet ak ñi fi nekk ñëpp yàlla dogal ne ku ci ne dem naa si kër ànd fa ak moom xëy na sama yaafus wala sama ñàkk tëjeeku ak sama ñàkk jot moo dem ba xëy na ni mu diggante ma ak ñëpp waaye ñi fi ne taxaw ñëpp ku ci ne mas na maa ànd ak yow mas na maa ànd ak moom dem ci kër mu doon koo xam ne wax dëgg yàlla comme ni ko Cissé waxee rek maanaam ku tijjeeku la ku baax la koo xam ne wax dëgg yàlla li muy def ci jàmbur yi noonu la def ci ay mbokkam waaw li muy def ci ay jàmbur yi noonu la def ci ay mbokkam baax na woyof na wax dëgg yàlla yaatu na maanaam daal suñu mbéy daal wax dëgg yàlla macha allah daal moom organise lu mel ni ci tout koo xam ne xale la ci jëmm ni mais xam nañ fi mu toll dëgg-dëgg mais mu organise lu mel ni ay mbokkam wésu ay xarit ay wóolereem en tant que sa doomu ne sa xarit organise lu mel nii tamit dëgg yàlla macha allah. waaw Serigne comme nan ma ko waxee rek lii lu ci mel ne lii bi mu koy waxee waxtaan na ci ak man lu ci bari bu ci dugg da cee waxtaan ak man da ci dégg samay xalaat yàlla xam na ko da ciy déglu samay xalaat lépp lu ma koy wax it da koy def lii ba mu koy waajal woo na ma waxtaan na ci ak man ma ne ko yow it wax dëgg yàlla Serigne moom xëy na yow loo bëggul ne wala loo dugg leen dina sotti boo wootee ñëpp dañ la wuy si ndax wax dëgg yàlla am ngay nit am ngay dese nit ñu baax lañ ndax maanaam foo loolu xeebuloo kenn bisam lu waaye xeebla lu mu tuut boo woowee sëñ bi dana dem ci mbokk yi ak ci dëkkandoo yi ak ci am di jàmm yi waaw kon loolu moom wax dëgg yàlla moom saa boo wootee lii moom dañ koy defal di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex ba lim bëgg àgg sama borom àgg fa yóbbu ko fa barke sëñ Tuubaa jërëjëf kàddu yi am na solo lool comme ni ko ñëpp waxee rek dëgg yàlla sëñ Mbaye Lo moom te war kaala ñàkk sikk baax na lewet na bëgg na nit dëgg yàlla te tamit suñu borom may na ko mu am xol bu yaatu moo xam ne mën naa dékku ñëpp moo tax lu ko xew rek ñun moom kenn du si jiitu dëgg yàlla sant bu baax jërëjëf